jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel xibaar yi marax yi fii ci M7 TV tey nag ponk ci gën a fës bokk na ci point de presse bi nga xamante ni jigéen ñi fare ci Benno Bokk Yaakaar amal nañ ko tey jii ngir nakkarlu métit yi nga xamante ni teg nañ ko seen naataanga bii di Amy Ndiaye ñibbi ci beneen fànn tamit taximaan yi tey jii de amal nañ ab point de presse ginnaaw bu ñu leen bañalee ab marche ngir nakkarlu ni ñu envahir seen secteur ba gisatuñ seen bopp ci li ñuy liggéey. ñu waxaat ci grève de la faim bi nga xamante ni Pape Alé Niang door na ko nëgë ni tey jii ci àjjuma ji li muy naqarlu mooy jàpp bu nga xamante ni jàpp nañ ko te caxat-caxate ak yelleefam Ciré Clédor Ly di avocat andi na ci ay leeral bu baax looloo gënoon a fës ci ponk yi nes kis ñu faram-fàcce ko. ba tey ci coowal assemblée la ñuy des mbir yooyu doy waar yi ñuy gis ci pencum ndawi réew mi naga ni démb neexul benn yoon askan wi li ñuy wax mooy assemblée nationale dafa war a nekk bërëb boo xam ni dañu fay nangul nit ñi ñuy wax seeni xalaat ci anam bu dëppoo ak yoon comme ni ko yenn député yi di defee askan wi nag tey jii Basile Mané ak Alioune Badara Ndiaye génnoon nañ doon jël xalaatu askan wi ci xew-xew yi le ginnaaw ba ñuy natal kii di ministre de la justice budget si la Massata Samb jóg mbéj député Amy Ndiaye si biir assemblée nationale loolay tax nag tey jigéenu Benno Bokk Yaakaar yi mer bu futul jàkkaarloog taskatu xibaar yi di méttitu di ñaawlu li nga xam ne député Massata Samb def na ko kii di Amy Ndiaye. dañoo tëb kenn ki nekk honorable député maire Amy Ndiaye keneen ki yónnee ko wekk ci biir te ñëpp xam nañ ne dafa nekk en état de grossesse bu ndaw ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ay jigéen c'est vrai nag dañoo bokk parti politique muy alliance pour la république bokk Benno Bokk Yaakaar waaye tey suñu kàddu yi ñu yëkkati kàddu yaay la. pes boobee mu ngi am ci kanamu ministre de la justice muy Ismaïla Madior Fall loolee tax nag jigéen ñu Benno Bokk Yaakaar yi ne dëkk bi nga xam ne démocratie moo fi ne loolu waru fee am ñëpp dañoo war a waxtaan ci ay kàddu mais nit warul fajal boppam. si nga aussi ay convention yu bari yu protégé jigéen ñi kon tey bu ñu demee ba peccum ndawu réew mi amul lenn luñ fay def lu dul di boxe ak di karaate ay jigéen loolu jigéenu Sénégal yëpp war nañu taxaw xam ne sa combat ñuy wax nag ne ñun xeex bi dàqalu ci dara loolu moom day dakk dooli day dakk loolu day jeex dafa doy sëkk. kuréelu jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar yi nag nee nañ combat bi Amy Ndiaye du si wéet benn yoon ndax dinañ seeti sëriñ si dinañ seeti ñi nga xam ne ñoo yor communauté organisation internationale yi pour wax leen jëf gi ñaaw gi nga xam ne Massata Samb def na ko député bii di Amy Ndiaye. àndandoo dem waxtaan ak kilifa diine yi ndaxte nag Sénégal bu ñu waxantee dëgg rek dëgg waxtaan la dëggu concertation donc kilifa diine yi dinañ dem seeti leen wax leen ñu yëkkati seen kàddu pour que toroxal bi nga xam ne ñu koy toroxal jigéen ñi ci dëkk bi ak ci biir assemblée nationale ñu arrêté dinañu def tamit plainte collective suñu sœur honorable député dañ ko ñaan mu porté plainte waaye ñun ñëpp kenn ku ci nekk dina bind sa plainte dem déposé ko sur la table du procureur moo tax nag ñuy ñaan ñëpp ñu soobu ñu xeex bi pour que lii bañati fi am ñu ngi woon ak képp kuy jigéen loolu laa amoon loo xam ne bëggoon naa ko wax. li xew assemblée nationale nag métti na sénégalais yi bëree bëri ndax dañ ñoom woote rupture ndax 13e législature bi nu mu meloon sénégalais yi bëri amoon yaakaar ci 14e législature bi mais jamono ji yaakaar jooju daa mel ni naaw na ci dëkk gi nga xam ne kaddu gu rafet ak teraanga la ñu xam.
ba tey ci coowal assemblée lañuy des ba tey mbir yu doy waar yu ñu gis ci pencum ndawi réew mi na gën a démb neexul benn yoon askan wi li ñuy wax mooy assemblée nationale dafa war a nekk bërëb boo xam ni dañu fay nangul nit ñi seeni xalaat ci lu dëppoo ak yoon comme ni ko yenn député yi di defee muy xalaat boo xamante ne askan wépp ñoo ko wax Basile Mané génnoon nag Alioune Badara Ndiaye jëli xalaat yi askan wi wax ci mbir yi le donc jàpp naa ne daal lépp daal lu fa am di ñaawlu nañ ko lool ci ñaari boor yëpp muy opposition waaye itam et surtout muy ci li nga xamante ne moom moo ci pouvoir. fan la ñu jëm tey jii da ngay taxaw sax yow magum jëmm manqué la respect yow xale bi yow boo fayuwee ñu ne yow amoo yar mais mag ki bu amul respect ci xale bi kon xale bi naka lay amee respect ci moom. Sénégal li ko sooxe mooy dañu xamuñu différence entre attitude ak comportement attitude mooy nga xam lii baax na lii bon nga xam. lii war naa ko def lii waruma ko def wala lii jomb naa ko def comportement nag ci lu ñu jàng moom mooy li nga xamante ni mooy boo xamee loolu ba noppi nga war koo jëfe bi nag lay sooxe. député yi boo ñëwee assemblée nga naan peuple nga représenté boo demee da nga ko war a assumer da nga war a respecter peuple sénégalais nga war a taxaw foofu pour peuple sénégalais nga bañ taxaw foofu pour sa propre personne te tamit ci cadre politique àndul ak religion c'est vrai. On dit que la politique c'est l'organisation sociétale. bu njëkk ba nee nañ la da nga war a contrôler li nga xamante ne mooy action gouvernementale mooy lan mooy gouvernement bi lépp loo xamante ne mu ngi koy jël ay dogal ak ay jëfin yow nga mën koo saytu nga mën a nga def li nga xamante ne moom mooy sa wareef ci wàllum liggéey boobu. beneen bi mooy nga def ay vote nga proposer ay loi yoo xamante ni itam dëppoonu ak aspiration sociale aspiration politique économique culturelle li nga xamante ne moom mooy sénégalais. na mag ñi respecté xale yi jox leen cër bi ñu moom kon assemblée bi dañ koo war a xoolaat te xam ne fii Sénégal la ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñun ñoo war a joxe bon exemple nanu defaraat seen toogaay kilifa diine yi nañ ci wax kilifa aada yi wax ñu joxe bon exemple. application règlement intérieur kese moo mën a tax coow li ak xeexoo bi ci péncum ndawi réew mi mën a jeex Mamadou Albert Sy di ab analyste politique loolu la xamal kii di Cheikh Diaby moom nag mu nekkoon ab ancien député li mu xamle ba tey mooy kaaraange gi nekk ca péncum ndawi réew mi dañ ko war a yokk bu baax ñu déglu ko. waaw lu xew assemblée moom neexul kenn gis nañu aussi que ñëpp dañu tiit. loolu nag mën na bu ñu waxee ñu renforcer sécurité assemblée bi bon loolu xel mën na ko nangu wante bu ñu mélanger problème de sécurité amul ci assemblée nationale. assemblée am na police bu jiite kuy chef police boobu mooy président de l'assemblée su fekkente am na menace. am na problème de sécurité moom mooy autorité bi moom mën na mooy chef police bu nekk assemblée nationale donc problème organisation en tout cas amul ci assemblée bi léegi lu am mooy que xuloo xiiroo ŋaayoo xeex mais loolu affaire de sécurité affaire politique la ci assemblée bi la nekk ci biir opposition bi ci biir pouvoir bi def na responsabilité président assemblée nationale. Il faut que président bi toog ak président de groupe parlementaire yi ñu waxtaan ñu xam que règlement intérieur lañu war a appliquer amuñu benn solution règlement intérieur lu mu wax nañ ko appliquer muy pouvoir bi muy opposition ñoom ñëpp ñu nangu règlement intérieur ñu nangu autorité président de l'Assemblée nationale mais bu dee xëccoo ak xiiroo moo fa nekk bon loolu mënul am stabilité xeex dina am xuloo dina am leneen mën na ci am. dañuy wax ci leneen jëmale ci taximaan yi ñoom nee nañu duñu nangu benn yoon concurrence bu jege bi ñuy gis tamu dox seen diggante ak application taxi yi mbir moomu nag nekk duñu gëm looloo waral sax tey jii ñu dëggal seen bopp ba takk ay morso yu xonk ngir wane nakkar gi ñuy am ci ni ñuy wëra seenu ba secteur ba daanaka seenu liggéey gisatuñ ci seen bopp ginnaaw bi ñu leen bañalee ab marché naka terewul tey jii def nañ point de presse jàkkaarloog taskatu xibaar yi wax li leen nakari ñu déglu Matar Thiam mi yor kàddu mbootaay yi ëmb dawalkatu taxi urbain yi fii ci diwaanu Ndakaaru. semaine bu ne dinañ def benn conférence de presse wax li nga xam ne mooy suñu naqarit ci transport bi ak ni muy demee ci biir dëkk bi yëpp doléances yi ci nekk
léegi nag bu mujj bi ñu defoon dañoo jëloon benn initiative ne dañuy def benn manifestation déparé ko rond-point Liberté 5 ba rond-point Seedo kilifa yi bind demande yot ko préfet jaarale ko fi ñu ko war a jaarale yëpp ba démb ci guddi ñoom ñu jot benn këyit buy wane ne préfet interdire na marche bi du am foofu waaye li ñu ci gën a naqari mooy transport bi dafa pëccaxoo taxi en ligne bi ñuy dénoncé yeneen application yi nga xam ne ñëw nañ kalandoo bi nga xam ne amut limite amatul banlieue amatul capitale amatul ville fu la neex ngay kalandooye 4x4 yi démb Arbe Saro laa fekk benn 4x4 Prado muy yëpp ay client leen yóbbu ngay jox wallahi al asib kon ñun fan lañ jëm may wax ne dañuy tudd ministre bi que ne moom dafa tële moom waxoon na boppam ndax waxoon na ne moom maîtriser wul transport kon moom bu kenn séntu ci moom lu baax ci transport mooy ñu organiser transport bi ba kenn ku ne xam kan mooy kan suñ jógee fii kilifa yi bu ñu waxtaanee pare am na leneen lu ñu nar mais li nga mën a jàpp mooy bàyyiwuñu mën nga ñëw déglu nag soo ñu déggaatee nga ñëw waaye ñun bàyyiwuñu te bu yàggul dara bu soobee yàlla di nga ñu dégg ñu ne la ci lii lañ jëm ndax semaine bii di ñëw am na lu ñu nar a def. taskatu xibaar bii di Pape Alé Niang door na tey jii ci prison wu Sébikotane ab grève de la faim li muy ñaawlu nag mooy teg gi ñu ko teg loxo ci ale Pape Gueye Fall ak nëbbu gu ñu ko nëbbu te it nee na dañu ko mettital ci ay xalaatam ak itam ci jëmmam ci bërëbu sûreté urbaine teg gi ñu ko teg loxo nag nee na tegawul benn yoon ci yoon te it dañoo caxat-caxate ak yelleefam taskatu xibaar bi nag du nangu benn yoon benn fajkat bu ko xettali même bu ci bakkanam xajee loolu la avocat bii di Ciré Clédor Ly xamle Pape Alé Niang nag mi ngi avertir administration pénitentiaire ni du nangu benn ko faj taskatu xibaar bi nag ñoo ngi ko tëyee fële ci prison wu Sébikotane te ci juróom-benni fan ci weeru novembre lañu ko tegoon loxo li ñu koy toppee nag mooy tas xibaar boo xamante ni nee nañu du dëgg ak itam xibaar boo xamante ni dafa ñeel way takk der yi. usine jën bi ñu samp ci diwaanu Kayar neexul askan wi ba tax na nee na dëkk bi ñu nar a dëkk ak usine boobu dina nekk lu doy waar te dina leen jafe ñi ngi weddi itam xibaar bi wax ni ñenn ci askan wi dañoo jubboo ko ak ki moom usine jën bi ba mu samp ko fa weddi nañ ko ba mu set te jamono yi ñi ngi def ay médiation ngir Serigne Abdou Karim Mbacke man cee wax ñu déglu Mamadou Lay mi nga xamante ne moo yor kàddu collectif taxawu Kayar. waaw maa ngi tudd Mor Mbeng nekk coordonnateur collectif taxawu Kayar doon indi ay leeral ci li nga xamante ne si déglu nañ ko ci RFM te seen représentant bi nga xamante ne moo nekk Thiès di Cheikh Anta doon ko jàllale mu jëm ci tukkim nemme ko bi nga xamante ne si sëñ Abdou Karim Mbacke Falilou doon naka amal ci usine bi ñuy wax Barna Sénégal ñuy leeral ni ci biir wax jooju dañ see dégg ni kat sëriñ bi dajale na ñi nga xamante ne si ñooy ñaari parti yi nga xam ñoom ñoo doon jàppante ci li jëm ci usine boobu loolu ñuy leeral si surtout collectif bi ni loolu amul benn daje boo xamante ni collectif bi amal naka si diggante sëriñ bi ak ki nga xamante ni si moom mooy directeur Barna Sénégal ndax li gën a firndeel loolu mooy ginnaaw le 30 boobu nga xamante ni tey ji loolu doon nañ ko diffuser mi ngi nu fekk ñun ñoo collectif bi ñu ngi toog ak le khalife général des mourides sëñ Mountakha Mbacké ngir lan àggeka li nga xamante ni si moom la ñuy dund si ay jafe-jafe yoo xamante ni usine boobu noonu mi ngi ñu koy indil ñu ngi dellu siwaat di gën a firndeelaat suñu taxawaay bi ñu amoon démb ak bërki démb ci jàkkaarloo usine bi ci jafe-jafe yi nga xam mi ngi koy indi suñu wàllu environnement di ko indi suñu wàllu wér-gu-yaram ak li nga xamante ne si mi ngi ñu koy indi di ko def ci li nga xam moom mooy ressource halieutique yi kon ñun ñi ngi firndeelaat suñu taxawaay di weddi bépp boo xam wax jotaay boo xamante ne firndeel nañ ko bu am suñu diggante ak sëriñ bi di wax ni loolu amul. wàllum esclavage muy nit yi nga xamante ni dañ leen a jàpp ay jaam sax ba di leen jaay nekk laaj boo xamante ni ndax mi ngi am ba tey loolu nag nekk laaj boo xam ne tey képp ku yor nguur wala institution di wàllum yoon yaa ngi koy laaj thème bi ñuy waxtaana nag nekkul lenn lu dul araftu ci ni ñuy xañ doomu aadama yi seen àq ak yelleef wala seen moom seen bopp tey nag ci àjjuma ji nekk journée mondiale bi ñuy jeexal lile ci atum 1986 ba nëgën ni tey jii ñoo ngi jiixi jaaxa naan ba tey esclavage moo ngi wëyandi xanaa kay dañoo soppi ni ñu ko daan amalee Rokhaya Pouye def na ci jàngat bu yaatu. depuis atum 1986 assemblée bu Nations Unies jëmal ab bés ngir xeex mbuumu jaam ci àdduna bi
mu doon xew-xew bu ñuy amal at bu jot ci ñaari fan ci weeru décembre. li waral bés bi nag mooy wane ak sensibiliser nit ñi ci yenn ñàkk sàmm àq ak yelleefu doomu aadama yi rawatina xale yi ak jigéen ñi. di jàppalante ci ay xalaat ci lu mënul ñàkk ngir jëlee fi jëf ju ñaaw jile. xiirtar njiital réew yi ak institution biti réew yi di jëfee traité internationaux yi ak loi bi réew yi. màggalu bés bu ñuy xeex nooteel ak mbuumu jaam ci der bu ñuul at bu jot doon luy fàttali ne am na beneen xeetu nooteel bu fi nekk ñu duppee ko esclavage moderne. bile forme di wane ñi ñuy xañ seeni àq ak yelleef naam joytu nañ ñaawlu nañ yooyu la jëf waaye teewul ne esclavage mi ngi fi des ba léegi ci beneen fànn. li ëpp solo mooy yee nit ñi xeex jëfin bu bees bi ñuy jaar ngir noot ay nit. mooy li gën a tax assemblée bu Nations Unies bile jëmmal bésum ñaari fan ci weeru décembre ngir mbuumu jaam jóge fi ba faw.